mi ngi woo suñu grand Cheikh Sène waa écurie Lamp Fall papi général Tyson 2 nee na mi ngi woo Sinadio Diallo Khoudia ak Eumeu Sène waa i rajo Diop le maire Bolo ak Kanté Ron Jantal Mara Bo Mbaaw nee na mi ngi woo Aline Ndoye nee na mi ngi woo Abdourahim Buna borom jifeer Baye Mass Meng ak Père Kouli Gassane borom géey bu baax a baax moo ma yor fii moo ma yor fii Dakar sama open presse laa jàllale waaw di wax waa zone de Niayes bi open presse bi la 28 la mercredi bii di ñëw ñu ngi leen di woo borom ancien yi waa Thiès bàyyiwuñu kenn borom ancien yi képp ku yor ancien rek toni joueur mu ngi lay xaar ci bis waa Kër Socé sama gars yi si ka bàyyi bàyyiwuma kenn ñëpp maa leen di woo le jour si sëgg a jàpp si gi mu jeex sëgg a jàpp waaw sama open presse suba la bu soobee yàlla incha allah na ñëpp ñëw waaw ndam rek jërëjëf kontaan nañ ci moom bu baax a baax Ndiaga Dolé ak Zambala Ibro Nadio se prépare gars yi préparé leen waay ñu ñëwaat taalaan ñëw leen rek garaawul ñu door signature bi rek dem ci Ibro Nadio Ndiaga Dolé Zambala aja daanu rab rek lébuy daanu rab man damaa jàpp ay rab ba sonn Zambala moo combat bi am na tolluwaay waa gars yi non da ngeen siy génn bàyyi leen li ngeen def jàpp leen si waaw jàpp leen si booy yéen a ma yeb mais kii yow ma de chef ñii mën nañ déplacé wu fii ñëwal Zambala aja Ndiaga Dolé waaw moo dañuy sant yàlla bu baax rek di sant waa Mbaaw yëpp xam nga commune de Mbaaw yëpp bu ma ne Mbaaw commune bi yëpp laa wax Petit Mbaaw Kër Mbaye Fall Kambar yi diis xam nga di leen nuyu bu baax a baax di woo fukki benc ak ñaar yëpp lébu yëpp maa leen di woo ma limee damay juum xam nga di leen nuyu bu baax a baax waaw Ndiaga Dolé Modou Mbaye ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant samay ñaari waajur waaw di sant sama sëriñ Aliou Limane Ndiaye di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ñaanal yàlla xalifa ba Cheikh Mahfouz Serif ba ak njaboot gën a ngumba ngëwul yëpp di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi di ko ñaanal yàlla xalifa Ndiassane bi suñu papa suñu lépp di ñaanal yàlla Touba kan sëñ Fallou kan gudd fan ànd ak wér gu yaram maa ngi siyaar nag ñi ma àndal ñëpp ku si mel Moussa Anne daa bàyyi li muy def lépp ñëw ànd ak man gunge ma épaulé ma si côté bu ne aw ma fayam sama mafia bi sama boy yaa ma gën a xam xalaatuñ dara combat bi da leen jaral am na loo xamante ne instant ñoo ma koy pompé te man mbër mi jaralu ma ko. barki leeru alxuraan. man dégguloo ma de le premier laa la wax. dina xamante ne moom ay supporteram lay nax mais du Ndiaga Dolé. mais Modou Mbaye. aw Uba xanaa aw Uba nekku fi Uba daa war a ñëw Uba. Uba ñëw nañ ñi ngi nii toog. waaw Uba ñi ngi nii toog. Uba bu ñëwee duñ def liñ doon def. waaw dinañ ko def. dañuy toog fii bañ fi toog 4 heures ba tey dañoo xiif waa Uba anañu ana waa Uba. ñi ngi ñëw di nga reer. jox ko mu wax ba doyal parce que kii nee na làmb ji moom dama ne la fii lay waxee jox ko mu wax ba doyal li mu bëgg a wax yëpp na ko wax waaw damay wax fële billaahi damay wax fii damay wax fële yow Zambala dégguloo ma de yow maanaam fi mu toll nii damay yàqam ci le premier jot ba fi mu toll nii yow yaa ngi taxaw di def anti stress di lëfër gauche lëfër droite ban anti stress ñëw dama lay dóor nga dee yow dama lay dóor li mu wax yëpp dégg nañ ko nee na man jaral ma ko dajee na coono yi comprendre nga nee na jaral ma ko dajee na coono yi nee na may ñëw néew laay doon amul benn problème. néew sax santal néew. Modou Mbaye man borom yu mbokk la di profité si loolu di si woo waa Mbaaw gépp xam nga di woo waa Daaru Salaam yëpp xam nga di woo maam Cheikh Anta borom ginnaaw raay ak waa Daaru Salaam yëpp di leen woo di woo waa Sugeer bu baax a baax. adversaire la bu sérieux de Ndiaga. Modou Mbaye Zambala
ak loolu lamb ak ñi nekk si salle bi nii ñëpp waxal ak kii waay bàyyi ak loolu lamb ak ñi nekk si salle bi nii ñëpp xam nañ ne kii man ak moom waaw arbitre bee ko fi bàyyi bu arbitre bi sifflé génn suñu diggante moo xam ne ba si góor a koy bàyyi bu arbitre bi sifflé doo wax barki leer Alxuraan sama diggante ak yow amul wax ju bari yow boobu ba tey yaa fi nekk di wax man amuma sax jotu wax yow li may wax mooy arbitre génn sama diggante ak yow balaa ngaa xalaat ma lekk la dem ñibbi yonent bi si côté boo yaakaar Modou Mbaye kii bu ne bëreet lamb ji gën a gaaw saison bi ñoo koy bëre maag bu ne bëreet lamb ji gën a gaaw saison bi maag moo koy bëre mooy dóor nga dee rek nga dugg en commun barki yonent bi li ma la wax caaxaan bu gaawee maa man bu yéexee maa man bu amee xeex maa man bu amee bëre maa man yaa mën lépp lu leer laa la wax arbitre moo suul la léegi Modou Mbaye li may wax lébu yi xam nañ ko naax bi talul kii xaj na si benn poos bàyyi lébu yéen ay xelu dof ngeen lébu la ay waxu nit nga na ay lébu yu nii du ma ko tagg ñaari poos kii du ma ko tagg ñaari poos xaj na si benn poos bi poos ak 10 poos si yem 80 poos si yem benn poos bi ngay waxal de talul doon yooru waa léegi nii rek bu gaawee maa man bu yéexee maa ëpp doole déggoo li ma la bu xeexee daanu bu yéexee da ngay daanu kii daa sañ xeex ak man jaga doole sañoo xeex ak ay waxi dof lay wax kii sañul xeex ak man Modou Mbaye boo taxawee naan sañu ma xeexee yow mooy waxi dof kii du benn loolu bu la rombee sax nga am problème man ngay waxal mënoo maa dóor si mën ma laa dóor du ma la dóor de dama lay duma daan xeex ay ree la ma def li may xeeñ comme lan li ngay xeex man bii bëre jotee damaa jàngi bëre bii xeex jotee damaa jàngi xeex jànguma dara daan laa daan kii wàccee fi nekk muy wax nii rek kii bi ma koy daan bopat 30 secondes laa ko daan waaw léegi loolu am problème daan nga am bopat garaawul 30 secondes laa ko daan kii doo ma déglu ma la laa ma ji benn jàpp la kii dama koy jàpp daan nga mujjee jànguma bëre jànguma xeex mais daan rek daan yabuma waa mbaaw ba leen di tardel di xalaat njaga doole leer alxuraan waa mbaaw bu dee si combat bi la nga yaakaar bi yeboo nañ uri beneen mbër nga xam ne suuf ba jëm aja mbokk yi combat bi bokk na ci combat yi gën a am solo ci journée bi dañ leen di bàyyi ngeen woote ay waxi dof mooy du samay kër nga bàyyi ay waxi dof seen kër da nga ay kër man mbaaw laa dëkk man mbaaw laa faral aja woote kaay taxawal masa Modou Mbaye kii bu ko neexee dama koy may li anti stress la wooteel yaa ma gën a xam nga Njaga moom wool ñu lay jàpp Njaga li daw yaramam bariwul waaw di woo ku mel ni Xaadim Jaañ mu Yaasin Dugure waaw sama xarit sama lépp waaw Xaadim Jaañ combat bi ñu ngi la siy woo bëgg naa nag nga woo Baye Jaay nga jàpp si billet bu baax a baax ndax booy damaa bëgg booy def stade boo yëpp def stade Xaadim Jaañ mu Yaasin Dugure suñu xarit la suñu lépp la may sant yàlla boutique suñu lépp la amuñ fayam dañuy jàppale si côté bu ne yaa may dégg ku si mel ni Ousmane Ñeex borom marché Dior Ndoy borom Touba amuñ fayam dañ koy woowaat bu baax a baax gis nga ni muy taxawoo di ñu jàppale di woo nag waa marché ci leen yaakaar urus yi nga xamante ñoo ne foofu waa loolu urus bàyyuma kenn commerçant yi ne foofu maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo Babacar Diassé ak magam Khady Diassé doomu nday Pa Aziz maa ngi leen di woo ci combat bi ñëw jàpp si di woo Mario Mbaye na ñëw jàpp ci combat bi suñu frère la suñu lépp gis nañ ni mu ñuy jàppalee gis nañ ni mu ñuy taxawoo di woo Alaaji Moutala Seck sama xarit sama lépp gis naa combat yi may taxaw may jàppale si côté bu ne di woo nag suñu xarit suñu papa Abdou Aziz Ala Diaye di suñu lépp yàgg ñoo taxaw gauche di ñu taxaw droite combat bi ñu la siy woo bu baax a baax ku si mel ni suñu grand Pa Mama Fall suñu lépp borom Géejawaay dañ koy woowaat ci combat bi bu baax a baax a baax a baax Géejawaay bàyyi ma kenn soo limee da ngay jubal doo matal mais képp koo xamante ne yaa ngi taxaw di jàppale Njaga Doole mu ngi lay woo si combat bii soxlawu ma si xaalis soxlawu ma si dara gars yi nañ ñëw jënd billet yi may booy def stade yëngal ci kaw ma gérer suuf gi affaire yi jeex. aja kaay woote. bon di santaat yàlla bu baax rek di woo waa Mbaaw gépp xam nga di nuyu sama avocat Bamba xam nga di woo copain kii Ousmane si Jesner di ko woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax di profité di nuyu Abdou Karim Sall di ko sant bu baax a baax a baax a baax di ko woowaat si liggéey bu baax Dayru Thiam xam nga gis nañ geste bi di ko sant bu baax di ko woowaat si liggéey bu baax a baax a baax a baax di nuyu waa diaspora bi yëpp. génne liste bi waaw génne liste bi rek ci temps la ni génne liste bi waaw dinañ ko wax.
waaw di nuyu waa diaspora bi yëpp di nuyu xam nga di jël nuyoo bi di nga teg sama loxo papa xam nga mu jàllale ko si famille bi yëpp famille Jaaja Kanji bi ñëpp national international yëpp sama mafia Espagne maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen gën a waar si làmb ji sama ñaari ayta laa léewoon waaw ndax ayta borom Espagne ñoo ñëpp maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax di woo Jaraaf bi si ndooy bu baax sama maam Jaraaf bi si ndooy ñu koy woo si làmb ji bu baax sa open press kañ la kañ ngay def open press kañ ngay open press may woo génne liste bi teew waa génne liste bi Modou maa ngi woo suñu grand kañ ngay open press Mamadou Faye waaw Mamadou Faye gis nañ ñoom ñuy kañ jàppale la sa open press duñu taxawoo yaa may dégg Mamadou Faye dañ koy woo baax a baax a baax a baax si combat bi ok ñi woo moom mbay bu baax a baax a baax si làmb ji am ma yoxal liste bi nga liiral ma ko Zapala nee na mi ngi woo monsieur le maire Abdou Karim Sall bàyyi ma dem ba pare waa xaara nee na mi ngi woo Pape Ousseynou Pouy Demba Anta Dia Moustapha Sarr Moustapha Sare Diop pharmacie Mbaye Diop Saliou Pouy waa diaspora bi Jëlaani Bos et cetera Pape Sarr bu Pikine nee na mi ngi woo Baye Gora Tol Diaz Amady Seck secrétaire municipal mi ngi woo Abdou Karim Sissoko mi ngi woo Alsane Diop Barham Sall Tahirou Thiam Moustapha Ndiaye Malick Sarr Abdourahmane Traoré Mbaye Pouy diaspora production Abdou Khadir nee na mi ngi woo tous les présidents d'ASC mi ngi woo Pape Wév Ndiawar Alpha Sport docteur Ndiaye nee na mi ngi woo Codé Fall Baye Dam Jaraaf Youssou Ndoye Abdoulaye Matar Diop Asmafia Espagne bi nee na mi ngi woo waa Italie waa famille bi yëpp nee na mi ngi koy teg ci loxo papaam macha allah am na solo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax Momo Ngom sa open press kañ la sama open press suba la suba fan waaw suba stade Mbao waaw waxal suba waaw bàyyi ma stade Mbao sama open press suba stade Mbao ñu ngi woo adduna bi yëpp invité nañ ñëpp di woo ñëpp Modou Mbaye stade Mbao suba dama ko bëgg a def noo xamante nii inchallah dama koy duy ba mu fees ànd ak gars yi ñëw stade waa Mbao Baye Ndiaye moo jógee fii moo jógee si combat bi inchallah bëggatuma bëre combat spécial ak yi nii mbaru penc laa dama war a wane sama bopp waaw doy na El Hadj Sarr maa ngi woo El Hadj Sarr sama xarit chroniqueur merci di ko ziar baax di ko jox waaju waayam kaay dama waaw mën ngaa waaj merci kontaan nañ si moom bu baax a baax mbokk yi dañuy bàyyi Ibro Naajo Jibi Ndiaye ngeen bégalaat nu après ñu ñëwaat mbër yu mag yi soog a tàggoo dama ko leen des na temps bi jeexagul xaaral ma dimbalee rek def ko benn son bu rek 15 minutes waaw defal yes allo yes allo si sokh banna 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 ane keroog bak ma mere laa xam ni man dama laa dem man bëgg naa la ñëwal nga war ma ne ni nga may xoole xanaa dan nga man man bëgg naa ñëwal nga war ma sàccu ma wax la ko bilaay walaay dama laa ki a saaliwoo borom yoo fi ngeen ma ne keroog ba ma mere laa xam ni man dama laa nopp man bëgg naa kay nga waat ma ko moo tax ma ni li gën a metti mooy
di conseiller ku bëgg ba bëri loo ko mën di waxit du ko gis nobel ga lay xool caatu Yoff bëggel la